asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen baal ak di leen baal di kontaan bu baax a baax wax dëgg yàlla ci groupe bi di déroulé boobu ba léegi wax dëgg yàlla bu ci digg léegi ñu bëgg a yàgg waaw maa ngi tudd Oustaz Baye Mor Mbaye dëkk Thiès quartier bi ñuy wax HLM Dialy di jàngi Université Touba waaw di jàngale yëmbal ci école ci benn école franco-arabe di kontaan bu baax a baax wax dëgg yàlla daara ji ni muy doxee wax dëgg yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax muy majmua ilmiya saqafiya ijtimaiya wax dëgg yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax di xaar tamit ak tamra yi nga xam ne moom la ñu war a jàllale ci 2023 bi ci cheru ramadan bii di ñëw di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal ñu wér wër la bu ca mucc la ak kattan buñ ko wooree ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah